Ay papa, papa dama ëmb. Labisin. Laa ëmb. Ay papa baal ma dara jigee ko wut ci man ba léegi dama vierge papa ba léegi dama vierge. waa léegi soo vierge bagage yi fan la ko jaarale. ay papa dama laa bañ teg gàcce loolu moo tax wax ko mu jaarale ko ci gémmiñ gi. Adji Sarr ngir yàlla mën a bàyyi Sonko. Adji Sarr sonal nga ñu sonal nga waa Sénégal sa kanam gi di mel ni butitu xaj. ma ne dimbali ma laa waa ji bon Sonko moom man ak moom tey ba géej gi fer du ma ko bàyyi mu noppal tey du ma ko bàyyi mu noppal suba waaw sama yoon nekku ci nag di nga ko bàyyi nag ndax Adji Sarr yow kasaw nga forox nga xeeñ nga tilim nga didim nga nëpp nga yow man duma sa morom man faalew ma la faalew ma Sonko lu ma neex laa def laa wax maa tey dala naqari yow 25 mois yaa ngi ëmb mënoo fexe ba am doom waaye yow ñay nga ëmb wala gëlëm wala xat doom ji na nekk ñay na nekk gëlëm waaye dinaa ko wàcc incha allah ba Sénégal ñëpp teg seen bët yow daal xam nga la laa la yéene dugal la ci néeg summi la ba nga set diw la karité ba nga tooy jaaxal na la ci lal bi jël yaru kel yi di la ndulli ba sa ndigg lu nuux ñu jëla dem tuuri la def na leen oti mbalit allo waa bébé dama am jot numéro bi ngay woo jafe na fu mu toll nii bee bàyyi la ngay def waaye xam naa yaa ngi foofu doomu góor la am dalal ak jàmm numéro bi ngay woo yàqu na depuis 1960. xoolal chéri sama papa nee na dañuy dem États-Unis man ak yow pour xale bi man faa juddoo fan États-Unis ah loolu dina neex yow kañ nga ëmb sax doomu la nga ëmb nga ne xam duul kon yaa ngi foofu noonu maa ngi nii sa buntu kër man ak sama papa ak ñaari policier mère looy dox ba 3 heures du matin tey nga dem tëdd xanaa xamoon léegi dama dafa am hey gone gi sa yoon nekku ci man màgg tam kooj laa maa ngi dox ba 3 heures du matin dégg nga ma lay wax sama soxla laay dox mère bëggal jàmm ramas dafa am te police yaa ci dëkk bi di wër tey nga dem tëdd 3 heures du matin may daw de sama doom loolu sama yoon nekku ci man faale ma policier ragalu ma policier dégg nga lu ma la wax damay dox ba sama xol seet laal wax bu ma sonal nag waaye mee nga ne ragaloo policier yow mais am nga fit de yëleeg bu la policier déggee nag dama ne ragalu ma benn policier laa wax te policier bu ci ñëw ñu dafa ndok ba mu neex ragalu ma ci kenn la naqari maa tey waaye yow mère la wax ci policier yi nga ne yow tey rek mère bi dee yaabi paali yaabi pakama yaabi waa sëñ bi xanaa mee dafa dof wala dafa am problème bopp feebar moom xanaa léegi la ko dal kii dara dal ko day tappale li nga koy wax moo ko gën a xam day tappale non sëñ bi dangaa juum kii dafa feebar ba ma jël ko yóbbu ko ci prison yi ñu def dof yi bu fa nekkee du man gaañ kenn sono si yaa ma déggut sax de dama ne policiers yi dañoo baax dañoo gore waaw yéen a tax ñu am jàmm yéen daal ñu baax ngeen kii moo mën a patal salaamaaleykum waa sëñ bi doo may ma tur ndox dama yàkkamti de waaw d'accord amul problème tur ndox rek ngeen def toilette baa ngi ne sëñ bi waat naa ko ci sama gën ak baay booy génn ñu dem police yow nga ñëw nga da ngay tur ndox ma may la après nga dugg di puub booy génn ñu dem police yow salaamaaleykum sëñ bi sama fa la du ci nekk dimbali ma ngir yàlla ay sëñ bi dimbali ma ngir yàlla gaawal waxal la ngay wax fa la du ci nekk dimbali ma ngir yàlla sonn naa trop ay waay dimbali ma ngir yàlla sonn naa sëñ bi doon naa gaawal yow sëñ bi yow gaawal ngir yàlla wuy Pamba puum na
soxna si maa ngi jégal bu baax xam naa ne amoo temps de waaye damaa dégg waa kon mi ñu ne yow ak Sadio Mané ay xaritu benn bakkan ngeen loolu moo taxoon rek bilaay ma ñëw bëgg wax ak yow ndax man Sadio Mané dama ko bëgg sama xol bi laa ko def yow. ah d'accord li nga wax dëgg la kay waa man ak Sadio Mané ay xarit lañ ay xaritu benn bakkan lañ léeg-léeg dama koy envoyé ay 50 millions ay 100 millions mooy loolu noonu mais ci loo nekk nag ak jàmm 100 millions ah yow soxna si war ngaa riche de waaye nag neex ba neex waa war nga dimbali waa Sénégal nag ah tabax fi ay entreprise gars yi di fa liggéey jeunes yi sonn nañ trop université xat na trop yow daal la taxawal sedd d'ailleurs am na benn projet bu may waaj a ubbi projet bi nag maa ngi ko bëgg a financé 45 milliards boo xam ne Sadio laa koy jox après moom may ubbi entreprise fii Sénégal fii jeune man fii liggéey xam nga man amoo jot dama dem ci vol yi dem ak dikk loolu moo tax amoo jot daal nekk fii di contrôler jeunes yi lu ñu def ak lu ñu deful ngir yàlla sonn jox ma sa numéro buñu demee ñu déggante WhatsApp waa waaye kii du nabu la kay yow yaay sëgg yow keroog li nga ma def loo ko mënee jën yi nga ma jaay dara baaxu ci jën yi saxe yëpp damaa dugg ci waañ dem bu koy waas fekk yëpp saxe noonu la changé plat bi togg ceeb bi ko cax tuur laa jëm nii nag mais su ma ñibbisee nag sama xarit di ma ko fay wax naa la ko nag soxna si maa ngi jégalu de mais dangaa jaawale de kii nekkul nabu de kii multimilliardaire la xaritu Sadio Mané la te dafa ñëw Sénégal fii pour investir léegi nii daa war dem sax États-Unis ban Sadio Mané xanaa kon Sadio Mané mu jaay jën la kii de jàkkatu jën mag la marché Dakar bii la jaayee jën bu la waxee ne xaritu Sadio Mané la day dugg soxna si expliqué lu mu leer yow xaritu Sadio Mané nga wala jàkkatu jën nga yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na gat yow kay bi ma xool sa kanam gi di mel ni marché bu laal soxna si daal nii rek sa xetal bu salte bii di mel ni dama daa fëriñ yow nga ne xaritu Sadio Mané nga multimilliardaire nga mais loolu garaawul dangay xaar ba nekk nit ndax yow ku mu nekk nii ay tuñu gëlëm nga yor naa la xamal leen nag sa tànk bu ma gisati fii sa guddaay bi nga mel ni potu lamp poqataane di mel ni kalpatum laa ilaha illallah ay gone gi toroxal na ma di alhamdulilah fii kenn nekku fi waaye fii bu fi di nekkat fu ma jëm waaye bébé soo ba léegi maa lay woo du yaa waxoon tey dañu dem restaurant mais gaaw loolu lay xaar ah bon yaa ngi si bopp koñ bi waaw maa ngi xaar d'accord waaw bébé kan moo la wat soot bi dafa nice bii moom Sadio Mané kese laa koy may yee moo bébé li nga wax dëgg la kay waa ci loo nekk yaa ngi jàmm baax yaa ngi gis heure bu jot restaurant bi léegi mu tëj nañ dem damaa xiif waaw d'accord yow loo bëgg rek yàlla nay jàmm ay waay sama gaynde gis nga yow doo seen morom yàlla gën a boo gën leen a jantal gën leen yor xaalis man yow laa choisir yaay sama renu xol yaay sama sokolaate sëñ bi ak soxna si dal leen ak jàmm fii mooy restaurant wu Dayu Mbaam restaurant Dayu Mbaam nag lekkal ba suur naan ba màndi waa sëñ bi merci waay restaurant bi moom set na rafet na macha allah d'accord léegi lu ngeen bëgg añee maanaam lu ngeen di commandé ma xool bébé yow commandeel loo commandé rek baax na waa sëñ bi da nga ñu indil ñaari plate benn bi nga def ci cereg meew beneen bi nga def ci fondé déedéet bébé jóge suñu kër ñëw ba fii restaurant ba rafet bii aw ma lan la may commandé lu cereg meew waa chéri bul wax loolu man tey sama poche yu bëriwul tey léegi commandé yow sëñ bi pardon da nga ñu indil plat benn bi nga def ko poulet complet ak ñaari butéelu boisson bu fekkente ne am nga fruit nga def ci pomme ak banana quelques orange yooyu noonu fekkee raisin am na nag moom moo may gën a parce que xam nga rek dama bëgg lekk digéré wu raisin bi dégg nga fekk am na rek maa ngi lay xaar alhamdulilah rabbil alamin lekk naa ba suur restaurant bi neex na mais kii ba mën togg nag kii mën na togg de waaw sëñ bi baal ma léegi lii yëpp ñaata la xaalis bi yëpp waaw femme bi li mu commandé yëpp poulet complet beeg fruits yi yeeg boisson yëpp boo ko boole yëpp 50 000 la léegi mën a xaaral wàññi la ci fukki dërëm rek waaw d'accord fii amul ay toilette ah dama bëgg a tuur ndox de waaw da ngay ubbi buntu bu xonq bee rek da ngay gis toilette bi waaw bébé danga may xaar ma dem toilette te ñëw ah actuellement dama ñambale moo tax waaw d'accord maa lay xaar chéri sama nene koko bi
soxna si déglu ma fii ki nga àndaloon daw na jar na ci toilette ba xaw fa la aw yow nag yaa fi nekk nag te yaa lekk sama poulet dama bëgg na nga fay ma sama 50 000 léegi wala ma jëflante ko ak yow. la ilaha illa yow wax ni sëñ bi nga ne xaw ma ci gat laa la wax sama kat bi ne day bëy dama na ki nga àndaloon laa wax daw na te sama xaalis yaa ma koy fay. ay man yàqu naa di ay man fi ma jëm ay man nga xam ne dërëm yoruma ko maa ngi nii xiir fa taxoon ma woo ko téléphone pour mu ñëw jënd ma lu ma lekk man soxla si duma sa morom te danga ma fay sama xaalis nii rek ngeen def dugg ci restaurant jàmbur yi di fen rek di gat rek di duul yow bi nga xam ne yoroo dërëm looy commandé ay poulet kii ba mu la commandé la loo ci rek meew bi mën na faa yem sama xaalis dama ko fay bëgguma wax nag ma jëm sëñ bi de maa ngi ne yoruma dërëm bi leex na danga may rey wala danga may rendi boog xam laa la wax gis nga sama fayul sa greffage bi laa jël jaay ko fay ci plat bi def loolu yow tamit nag bu topp sa xol baal ma rek maa juum laaj ma xamoon ne gat kat la duma fi ñëw xam laa la wax greffage bi laa jël laa ilaha illallah kon yow da nga watu ndel nii ay sëñ bi dimbale ma ngir yàlla delloo ma greffage bi dimbale ma ngir yàlla yow sa ndel bu set bii xam nga la yëgal nag ni tey na mujj tey sama sa tànk moo gisee di sama restaurant bi dëgg rek ma la wax nag lii de du jàmm oto daal kenn mënu ko am tey waa mais fan nga jëm rond-point ba laa jëm waa chauffeur fii nga rond-point bi ñaata la waa 300 la mais 300 la 300 loolu kañ la nekk 300 laa ilaaha illallah loolu mënu nekk moom mais comprendre naa la sax mais léegi rond-point bi 300 la de ndax carburant bi moo cher dama ne la fii restaurant bi fukki dërëm kese la waaw fukki dërëm laa ma sa paas nag yow mais tamit nag dem xam na ne léegi fii restaurant bi 300 la léegi nag yow xale bu jigéen bi waxuma ak yow gënal sama wax safar bi lay waxal dégg nga ma la wax naa la ko nag fukki dërëm laa xam ci paas te moom laa ma sa paas te moom laay paas waaw mais léegi garaawul boo amee 100 francs rek jox ma wax di jeex dama ne fukki dërëm lay paas laa wax fii nga rond-point bi fukki dërëm lay paas yow nag mère ñëpp xam na ne fii restaurant bi 300 la yow doo ko fay 300 ya dañuy dem yow ki wàññi la ko ba 100 francs doo sant yàlla gis nga yow duma nag yow duma sa morom man ak sa ndey la sa kanam gu réegi di mel ni pot ndaa waaw mère léegi garaawul léegi jëlal paas ma may la loolu amul benn problème may paas déedéet gis nga yow yaa ngi def sa kanam gi ne pot bu accident génn ci laa la wax dama ne la fukki dërëm laa lay fay saraxu ma la ko ñaanu ma la ko dama la koy fay ba mu mat waaw dama la koy fay ba mu mat laa la wax yow nag mère bëri nga histoire nag moom waaye chauffeur yow su ma bëri histoire ngay tudd yow su ma bëri histoire ngay tudd yow léegi mu leer yow léegi tey mu leer xaaral ma rek ma woote léegi mu leer yow allo kooku Ibrahima maa ngi nii ci oto bi chauffeur bi lu leen def na ma ko moom ak ñi mu àndal xas nañ ma daggal lañ ma saagay ndey lu leen def nañ ma ko agressé nañ ma wuy agressé nañ ma woo agressé nañ ma agressé waaye mère ka moo la fi agressé yow waaw yéen ma agressé lay tey yam ngeen client bu nga du jëkkale tey yow yaa agressé sama yaay yow waaw maa ko agressé maa tey yow loo nga may tontu maa agressé sa yaay maa tey laa la wax dala naqari yii am na problème nag kii daa mi dal dang kaade billaay solo si moo neex rek ñëw ma su bundu kër nan ay fer lay jaay su bëggee jaay fer doom ca xaj soxna si ça va yow sunu bundu kër nga jaay sa lu bon lii gone gi demal nga fooyi lii di pour yow sa baay la moo ko tax a jóg yow osé nga de sa gémmiñ ko frox yow xanaa ay fer maam kooku ngay jaay gone gi man duma sa morom yii fer xamoo ko sa baay moo ko xam mais du yow may wax muy insister te nga dem parc an pourtant golo yi bëgg nañ say xeer cuuraay de waaye yow dem na nga wala nooxoor
man Aïda Lobé ku ma xamul fii ci Sénégal yaa ngi may dégg du ma sa morom nag dama la fiy ñuus ba ngay bëgg a dee. yow mii say xeetu faar wow koŋ ak say yax mel ni kii daan yow mën nga maa door yow. gis nga yow dangaa réew te gone gu réew lu mu warul dégg rek lay dégg. gis nga man sa baay dañuy génn looloo tax ma ñëw fii jaay cuuraay pour bëgg ma gis ma xoolaale ma mais man cuuraay may jaay xaw ma ko sax loolu ma tax a jóg. ah bon yaa wax lii yow pare nga de yow nag yaa pare waaw waaw sa baay ma ñor moom laa bëgg moom laa xemem laa naqari dëgg la xam nga sama papa dafa bëgg golo ak yow mii sa kanam gu maase di mel ni lu ñu paase xam naa dalaa gis rek yaakaar la golo. nekkate man waaru naa de bi ma ñëwee Touba ba léegi gisuma benn client jaayuma ndox jaayuma gerte jaayuma këriñ. salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si. sëñ bi dimbali ma soo amee toilette dama bëgg dem douche dimbali ma ngir yàlla damaa ñambale fi mu nekk damaa sonn. soxna si fii restaurant la xanaa gisoo lu bind si biti boo bëggee douche da ngay dem si ñu jaay douche. ay waay sëñ bi dimbali ma rek duma fa yàgg dimbali ma rek. douche 3000 la. waaw d'accord actuellement que la ma fay ko baax na man kii na dem rek. waaw soxna si yow xanaa nan nga xëy ndekkee yii doxat de amul fenn nag laa la wax. allahu akbar yii doxat soxna si génnal yow say xëy bu at na ko génnal. mais ma tuuti maa ngi génn. allah salaamaaleykum. sëñ bi dimbali ma yoroo fii toilette ba bëgg tuur ndox dimbali ma ngir yàlla. déedéet yow tuuroo ndox da ngay puub wax ma dëgg rek. waa loolu la kay dimbali ma ngir yàlla maa sonn fu mu nekk nii. waaw bu fekkee da ngaa bëgg a puub am na ay temps 5 minutes 3000 la 10 minutes 4000 la 15 minutes 5000 la yaay xool nag bu fekkee arrangé la bu arrangé baax na bu la arrangé ko jàll caqat. waaw d'accord dama jël 15 minutes bi dimbali ma. waaye soxna si mënoo génne fii daa mu bëgg a yow la nga xaar. dimbali ma xanaa nekk damaa fay sama xaalis. benn doxatu nit ay doxatu ñaar rek laa fiy dégg. dimbali ma laa ba sama temps bi jeex. waaw sëñ bi ci loolu nekk doo may ma tuur ndox fi nekk damaa ñambale sonn naa trop. waaye sëñ bi loo lekk xanaa ay tuñu gëlëm nga doon lekk si doxat de mën naa ko soo gis waaye nag sama douche bi nag daa am ay heure am na 5 minutes am na 10 minutes 10 minutes nag moo am te 10 minutes 30 minutes la boo fayee léegi-léegi dem puub boo fay léegi-léegi nga jàpp sa kat. sëñ bi dimbali ma 30 minutes ma oo ma ko jàpp ci man damaa soxla fu mu nekk sama bopp foog ma dem douche dimbali ma ngir yàlla. déedéet loolu mënu ma ko 30 minutes la nga dem douche mënu ko nga bàyyi. wuy yaay wuy kii daane sama restaurant bi ay fu ma jëm ay kii daane sama biir restaurant bi ma jëm. waaw sama copine yow yaa mën a bàyyi nii tey yow gisuma la. billaay ndey maa ngi fi tey togg bi rek moo ma téye moo tax génnuma. waaw baax na waaw ana waa ji bon gis naa ko dégg de. kooku moo ngi fi waaye dafa nay ba yàqu chaque jour mu liggéey wàcce la 5000 francs mais kenn mënul lekk xaalisam ñaan naa ko ba sonn façon feem yu ne regaju naa biiñu naa def naa lu nekk tarxisu naa mais dara mayu ma dara. déedéet ma sœur yow yaa jongewul waaye tey dinaa lekk ci moom 75000 francs toogoo rek di ma déglu yoo xoolal taal télé bi rek toog seetaan. waaw baax na maa lay déglu demal rek yow. déet waaye lan moo xew mbaa jaamu gaawe ma. waa ji bon sama yaay tey daa xëy sama tey rek daanu crise ñu dem hôpital médecin bi xool ko nee na dafa am cancer. te fu mu nekk nii ordonnance 75000 francs la nga bindal xaw ma fan laa koy waxee fu mu nekk nii sonn naa.
loolu mu garaaw la di yow sa yaay sànq daje nag moom ci boutique bi ma jënd beurre. waaw bu mu ñëwee boutique ba la daanu crise allahu akbar loolu yéeme na de waaye da nga may xaar ma dugg sama néeg jël xaalis après nga ñu dem ci médecin bi nga boole ma ak moom ma waxtaan ak moom. déedéet jarul ma lay sonal jox ma ko nii rek ma yóbbu ma jëndi ko jarul ma lay sonal bi laa jarul ma lay sonal yow. entre exil waaye yow Ndeye néew ma na nga dem taali reer yow yaa mën a dox xale bi soo ba léegi yaa ngi xëy dox rek di dox te maa ngi war dem mat nat rom man laa la wax. ya déet mais ana cancer bi ana waa hôpital lan cancer yu jàmm man de maa ngi ni sant yàlla bu baax a baax dara dalu ma. yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na fen yow nag yaa garaaw nag yow nag teral nga yow bu ma xool ngay mel ni vampire nii yow 75 000 francs moo tax ngay rey sa yaay nan daa am cancer bi ma leen a jàkk rek laa xam ne nga du maami triangle sa greffage bi ngay mel ni dayu xaj. yow Ndeye yaa fi wax lu rëy lii yow Ndeye man sa yaay jur la Ndeye nga ne man nga wax dama cancer man ah di teg diil léegi la xale bii waajal boon dimbali ma yow doo maye doo saraxe doo génne asaka yore alal gu dul jeex ngeen doo ci may kenn doo ci may dërëm waaw loolu moo tax ma ñëw fii bëgg laa nax lekk cew dara au moins sax yow sa kanam gu sew gii di mel ni keccax sa baxa tey fee del si sa bakkan bii yow mën nga ma mbaraan yow. man moom dinaa la may 500 nga dem marché boo demee ngir yàlla soxna si sa greffage bi changé ko ñetti fan nga nii moom laa lay gisee moom ngay këppoo mi ngi xew xutu mënut la koo wax. dimbali ma laa wax am na lu gën a xasaw ci yow te doo ko wax man nag doo ma xas lii yëpp nag sama xarit waxoon na ma ko su ma xamante ma ñëw yow nekkal nii rek waaye jugal fii waa yow sa karaw poqotaan na cokk baam. yow maa copine fee la ma fa jëlee du ma ko nettali kenn sama àdduna lii de lay la mën a ndokk sax bu fekkee ne nekkut lii